bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi topp ëttub xam-xam bii di Daaru Rahman TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw ci waxtaan woo xam ne dañoo toll ci waxtoom mu bokk ci ndigal yi yàlla digle te jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu bëgg cee laayante biir mooy li ñuy wax muurum koor wala muddum koor muy ndigal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne farata la ci jullit bi suñu wooree ba weeru koor jeex ñu war koo génne kon fàttali ci jullit ñu bàyyi ko xel xam ne jaamu yàlla gii ñu nekk di koor buy jeex dafa am geneen jaamu yàlla gum lëkkalool koo xam ne ngir jaam bi ay jëfa mat nag te rafet faw day boole yëpp ndax diine nanguwul jël leen bàyyi leen yàlla mi santaane ñuy woor bëccëgi ramadaan yi bëgg ñu julli guddi yi def lu baax moo wax ne bu ramadaan di jeexit nañ génne murum koor mi ngi tàmbali bu ñu ne weeri feeñ na rek fu ñu ne weeri feeñ na waxtu woowu mën nañoo tàmbali génne murum koor waaye nag liñ gën a taamu mooy nañ ko génne bala ñoo dem ca jullikaay ba maanaam bu ñu xëyee war a julli ji ayit nañ ko génne bala ñoo àgg ci jullikaay boppam yonent bi alayhi salaam nee na ku ko génne njëkk julli ga am nga muurum koor mu ñu nangu waaye ku julli bu ñu doo ko génne nag ab sarax rek nga joxe waaye amutoo yoolu muurum koor te it nag farata la joo xam ne ku mu war du la wàcc masalan tey ki mu war te joxewu ko bañ julli ba ñëw it bor la bu nekk ci aw loosam du ko wàcc da ko war a joxe te it bu ko joxee du am yoolu muuru koor am na sarax rek def na farata jiñ ko sant waaye nag lii tax nga am yool bi moom mooy nga joxe ko njëkk ñu julli ji ayit kon bu jant bi sooyee foofu la tàmbalee doon di sax am na ci borom xoox ñu wax ne bu Ramadan dese ñetti fan wala ñaari fan mën nañ ko jiital xëy na boo ko doon jox ñu sori wala mu jëm foo xam ne dañ koy jox ilimaan ngir mu di ko séddale mën nañ ko fa yóbbu waaye li gën daal buñ ne weer yi feeñ na la fa tàmbalee ba ñuy xëy di julli ji diggante boobu lañ koy joxe ki mu war nag mooy képp koo xam ne bisub it am nga loo lekk mu des kon bokkut ak asaka mi nga xam ne ku woomal la war lii moom bisub ayit bi ku ci am loo dundee génne say dépense ak sa njaboot bu desee dara la ci des muurum koor war na ci boo defee nit ku ne nag moo koy génneel boppam ak mbooleem ñi nga xam ne moo leen war a dundal doomu aadama ñi mu war a dundal mooy ay soxnaam sa soxna yaa ko war a dundal kon yaa koy génneel muurum koor say doom yu góor ba ñuy baaleex doon góor mat góor nekk majeur yàlla war a dundal kon yàlla génneel muurum koor say doom yu jigéen ba ñuy am borom kër sa way jur say yaay ak sa baay bu ñu amut yàlla war a yor kon yàlla war a génneel muurum koor kon ku ne ñi ma tudd nii kenn ku ne la nga am ci bisub it bu desee sa dépense kër war nga caa génne muurum koor sa bopp génneel ci ñii sa soxna say doom yu góor say doom yu jigéen sa waajur bu fekkee ne muñ wala neex it na nga coobarewu ñi ay see rek wala sa ñeneen ñoo xam ne moom waru la waaye boo ko warloo nag ba tey mu wàcc leen waaye daal ñi nga xam ne moom yaa leen war a génne muurum koor buñ nekkee ci sa kër ak buñ fi nekkul moo tax doon dina nga am ay doom yu ne feneen di jàng mbaa leneen bàyyil xel ne muurum koor mu yow la war génn guñ génn kër gi du tax mu wàcc la kon war yaa ko war a génne ci waxtu woowu ñu wax su ko defee nag li ñuy génne ñam la ñam moo ci gën ndax mooy cosaan bu dee fii li gën a not mooy ceeb nañ jàpp ne fii ci Sénégal wala suñ gox yi li ëpp li nit ñi dundee mooy ceeb bi nga xam ne nag ñi ëpp ci nit ñi moom la ñuy dundee boobu la ñuy xool ceeb boobu la ci lañ ko génne ni muy toll it ab saa la saa li ci doon cosaan lu ñuy natt la léegi nag buñ ko bëggee peese moo tax jafe-jafe am di wuute am ci dégg wax yu bari ci am waaye daal ku génne 2 kilo ak liibar moom li nga def mën na sëkk donte am na gëstu yu ñuy toll yoo xam ne daa noppeegul waaye ñi ngi ci xëy na boobu dañ ci am lu gën a leer waaye fii nuñu daal jàppal ne ku génne 2 kilo ak liibar moom génne lu mat loolu ngay génneel bopp bu ne yow sa bopp nga génne sa ñi nga war a génne ñëpp ku ne nga génneel ko 2 kilo ak liibar loolu nag boo ko dajalee moom ngay jox ñi la wër ñi den la yow te nekk ñu ñàkk nga xam ne yoruñ dara ñoom ngir ñu dimbali ko ci bisu it bi kon man nga ko séddale ñi la wër
te nga xam ne aajo woon nañ ko, wala bu fa yàkk nekkee nga jox ko ilimaan leeral ko ne ko muurum koor la mën koo teel a joxe, wala bu fekkee am na ñu ñëw ci moom di ko laaj mën leen ko jox. loolu mooy cosaan. waaye nag mënees na ko génne xaalis nag, maanaam mën ngaa xayma 2 kilo ak liibar ci ceeb bii nit ñi baaxoo dunde kilo ceeb ñaata la jar, boo ko xamee nga wàññi ci njëgu 2 kilo ak liibar. bu fekkee njaboot gi ni ci kër gi ñëpp ku ne nga génneel ko lim bu toll noonu, loolu boo ko defee incha allah dana baax. waaye daal lu ci am solo mooy nañ fexe ba joxe ko njëkk ñuy dem ci jullikaay ba, ndax nit ñi mën koo jariñoo. ndax yoon person daa waxoon ne bisu iid bisu mbég la, bisu feet la, dañu bëgg jullit ñi kenn ak ñàkk kenn bañ cee feeñ. waaye bis bi ñëw am koo xam ne jullit la ne ci dëkk bi amul lu mu lekk nga xam ne mënut a bokk ci feet gi, loolu lislam dafa moom lay bañ. moo tax ñu bëgg nit ñi génn ko bu ko defee ñoom ñu mën a bokk ci bis bi. moo tax it nag bis boobu nit ñi wër di yalwaan taamuwuñ ko. képp koo xam ne jox nañ la loo xam ne mën nga caa yor sa bopp ak sa njaboot ci bis bi bokkal ci ndég mi nag, kon bu dem ci barab yi di wër di yalwaan, ndax loolu taarub lislaam la dàqonteel. lislaam dañuy tere sax bis bi ku ci mën a am yére yu baax ba noppi soloo ko, ndax day mel ne teraanga ju yàlla teral a jaamu lañ, yow nga mel ne teraanga ji yow jëloo ko. moo tax bis la boo xam ne ñëpp dañuy waaj, ñëpp lañ bëgg ñu sangu, kuy julli ak ku julli jiwut, ku am yére yu rafet wala yu yees nga sol ko. loolu lu ñu tàmbali ci bis bi, kon bëgguñ sax ko ci wane ni man yoruma dara wala maa ñàkk, te fekk nga mën a def lu ko gën. loolu it lu am solo la ci julli ñu bàyyi ko xel. kon ku ñu jox ndimbal ba nga am loo lekk ci bis bi yalwaan la des ci bis ba nag nga moytu ko mooy li gën. loolu daal ci tënk mooy muurum koor di jaamu yàlla goo xam ne nag am na solo, ndax ndigalu yonent bi alayhi salaam farata la boo ko bàyyee te man ko day am bakkaar. waaye koo xam ne nag munu ko wàcc na ko, koo xam ne it lenn li nga man masalan tey bi nga génnee say dépasse yor nga juróomi bant ci sa kër, waaye nag ñett ñi nga mën a génneel da ngay génn ñett ñi nga man ñi ci des wàcc na la ndax mënoo ko. waaye it nag koo xam ne xëy na am nga xaalis boo xam ne jegewu la, waaye boo leboon ñu lebal la sañ ngaa leb génne muurum koor, la ngay séenu boo jotee nga fay. loolu lépp ngir jaamu yàlla gi mën a mat la. lii daal lenn la ci loo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci muurum koor mi nga xam ne ñi ngi dëgmal, ñaan sunu ba mu yàgg ci jàmm. li ñu waroon ci weeru lépp yàlla nangul ñu ko, defal ñu ci tawféex, nanguñu sunu jaamu yàlla te ñu teewee ko déwén yu bëree bëri. ñu ngi ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp chaîne bi nag di leen ñaanal jàmm ak àllaaxira, di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo koy saytu di ci jàngale dindi ci tasaare yàlla na leen yàlla dimbali taxawu leen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.